nuy naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse tel sa kaas ko fe nga guux bala ngay naan bay si mu leex yu gon jox ma wax la li xew ci riimaas koro sunu gaal yëgle kaay gi naan man borom kër bu ñàkk fayda lool sëgg ci xale bu am fukki at ak ñett yëgle kaay gi naan man moom kay da ko wiyoole ba pare daal di kaa ëmbal ay Balla Pouye de biteel bu amutub saañ lii duñu ci wax Balla Pouye de mooy mag mu amul njariñ xam nga ne biteel bu amutub saañ kubéer waaw loo ca def mu suttuk Samba Boy see wëy si wuy def katu ñaawte fii yëgle kaay gi naan man ñoom ci jëmi boppam sutti nañ la woon ca hôpital Risatol yëgle kaay gi naan man bëccëgu dara kam mu ñuy baraake waa lii duñu ci wax xam nga ku ma yërëm koo yërëm mu ne ma waa ji nga xamante ni moo ne fa Bakel ubbil yéene kaay bi moom lu ëpp 2 millions la jël def ko ci pari foot ba pare gisul tous rien naada doy na waa réew mi quotidien borom équilibre notre credo yëgle kaay di yëkkati ay kàddu naan ma xoolal ma waa ji tamit lu mu def ubbil yéene kaay bi moom ci jëmi boppam téléphone xarit bala sàcc ba noppi wiide la nekkoon ca compte Wave ba yépp ndax xarit ameti na mooy laaj bi ñu jël samp ko jagleel ko njiitum réew mi président Macky Sall xam nga lan leen wax du ordre du jour moom président ndax da ngay ñëw ci réew mi askan sunu gaal battre campagne mu ni waaye du ordre du jour lii ordre du jour ñu war ko waxtaane ni ki tey ji la yëgle kaay gi naan man tribune waa Bougane Gueye Dany tey ji la lépp di leer nañu ci aw dodam ak mbiram ci lu jëm ci wàllu yoon ndax tey lañ koy àtte ubbil yéene kaay bi moom Bougane Gueye ci mbirum coowul Bakel la président nga Bakel doo dem ak dinaa dem ak damay fippoog damay dem looloo tax ñu jàpp ko tribune yëgle kaay xaatim ca xëtam mu njëkk ca kaw firi Bougane te naan man xanaa xamoon ni nag dëkk bi nga xamante ni moo di dëkk bii di Tambacounda dañ koo barricade maanaam ay takk dere ko wër seetal loolu yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la tribunal ba sax ci jëmi boppam su haute surveillance la nekk ëpp law fépp la takk der yi taxaw wër ko sécurité ba ñu renforce ko ba mu mat sëkk ubbil yéene kaay bi tribunal ko xamle foo xool takk der ngay seen wax naa yëgle kaay gi naan man pôle d'avocat ba maître El Hadji Diouf ci ay avocat maître Amadou Sall ci ay avocat maître Ladji Ba ci ay avocat moom kay daanaka avocat yi mat nañ juróom benn demal ñoom ñëpp nga fa Tamba yëgle kaay gi naan man hôtel yi Tamba yi ci jëmi boppam a nga tàmbalee fees ak mbooloo ñëpp di xaar ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany ngir nu àtte ko tribune yëgle kaay ko xamle nay leen waa gëm sa bopp anañu ñu ne ma kenn desul te itam kenn desul ginnaaw kenn demul ba leen ci mbir mi la yëgle kaay gi naan man mobilisation gu fatt taraj la ñu amaat ngir Bougane Gueye Dany mi nga xamante ni moo porte combat bi bëgg na wone ni daa gëm boppam tax mu forcé daal di ne day dugg fa nga xamante ni moo di ca Bakel wéetétété far mbir mu ni mel fekk ko ci le point ak ci yëgle kaay naan man ñaan yi nga xamante ni moom la ko jomaay ñaanal ndax dina amam déet lu ci am ba des daal kaay ma xamal la Bougane tey les koy àtte waaw njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañu ko woon yàlla na nga dellu sa njaboot ak jàmm ak salaam maa la ko wax allahu akbar ñaan lu ca topp amin kon point actu naan ma sàmm sa kàddu ak yeneen leaders yi ci jëmi boppam ci opposition bi yépp ñu ngi leen di xaar fa Tamba lépp fu yëgle kaay naan man Bougane Gueye Dany moom ci jëmi boppam niki tey jëlee les ko fa séeni àtte moom nag candidat la ci li nga xamante ni moo di législative yi waaye moom ci jëmi boppam wóorul campagne ul deful dara ndax ma nga ca kaso ba Astou Diouf mi nga xamante ne ab candidat la mi topp ci ginnaaw Bougane Gueye Dany ma nga naan Bougane nañu ko libéré mu ñibbi ca këram moo gën a wóor moom Astou Diouf a ngay daj lu mu man ngir rek sàmm sa kàddu am ndam ci élection yi le borom Thiès lu ci am ba des daal juróom benn avocat ñoo ko dar ku ne di wax ak moom ak di ko layal Cheikh Niass PDG Walf yëgle kaay gi naan man ma nga yëkkati ay kàddu te naan dinañ dem fa Tamba pour wane suñu solidarité won ko ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany mii kat lu dal suñu kaw mu jóg taxaw ndax saa su Walfadjri kii amee ay jafe-jafe ki difficulté moom la ñuy gis moom Bougane de ñu seeti Walfadjri quotidien yëgle kaay ni moo damay dëggal li nga xamante ni moo di kàddu yi Cheikh Niass ci jëmi boppam borom Walf PDG ba nee nañ libéré Bougane Gueye Dany lay ñaan Sud Quotidien yëgle kaay naan man jour de vérité maa la ko wax de Bougane Gueye Dany tey la lépp di leer nañ ci moom keneen ka yoon teg loxo ci moom yëgle kaay gi naan man kooku Ahmed Ndoye lay wuyoo envoyé en prison wóppalaw sous mandat de dépôt seetal li Ahmed Ndoye ci jëmi boppam laa wax dawal te yorul papier lii de lees kay topp le public quotidien yëgle kaay naan man Ahmed Ndoye sous mandat de dépôt police bi nga xamante ni moo ko def rorol li nga xamante ni mooy li ñuy dippee ak basang waaw moom itam ci jëmi boppam laa la wax ngoyes nanu ko seetal lii jàpp nan ko niki le 17 novembre gi ñu jëm la ñu jàpp élection yi nañ leer tax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di candidat yi ñuy dóor seen bopp fu nekk ngir dagaan kàddu askan wi Sonko yee ji de dégg na ko ca fa nga xamante ni moo di ca Fatick yëgle kaay gi naan man moom Sonko ca suufus Macky Sall ja di ta Fatick yor yëgle kaay naan man ma nga fay dérouler vision 2050 ba laa la wax di leen ko xamal kay xamle vision 2050 ba ca bitim réew ca buuru Arabie Saoudite ba ci jëmi boppam kooko Bassirou Diomaye Diakhar Faye lay wuyoo suñu njiitum réew mi da ngay wax ak buur ba ngir mu jàppale ñu ci wàllu mbay wàllu énergie ak industrie maa la wax lii ci Bassirou fu mu dem nekk fa réew Amadou Ba yëkkati ay kàddu naan ay waay man xam naa li xew ci réew mi askanu suñu gaal gi Amadou Ba candidat laay wax de moom ma nga naan Sénégal yi ci jëmi boppam dañoo juumoon ci présidentielle yi
fi jàll ndax ni mu demee woon waaye fi mu ne xam naa ne noppi nañ taxaw nañ ngir fal ma am majorité ca assemblée liggéey réew mi Amadou Ba ko xamle ma fàttali la yëgle kaay gi naan man Aliou Tine sax nee Bougane Gueye Dany mi duñu ko wàcc mu ñibbi ca këram du loolu la bëgg amee ndooy daal altine lañ koy àttee alkaati ba ko defaraloon basang nga jàpp nañ ko ndax yéen a ngi fàttali ko Abbas Fall yëgle kaay gi naan man moom ci wàllu yoon ne musuñu ko convoqué benn yoon mu lànk ni du ca dem Ousmane Sonko gari Ousmane Sonko agara Ousmane Sonko dikk na yëg si na loolu la ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Fatick yi doon wax naa ko u fañum fañ Ousmane Sonko ca Fatick ma nga naa xorom si jëmi boppam dig na leen usine bu koy defar di ko toppatoo usine buy toppatoo dugub ci itam yëglekaay gi naan man ne dina ci taxaw ngir Fatick mën a gën a jóg ca kaw soqaliku maa la wax lii ñi nekk ci Ousmane Sonko léegi ci jamono jiñ toll nii tembe te bokkoon ci njiitum réew mi Macky Sall moom Macky Sall bañ ko waxee mooy xam nga lu mu tontu waay bettuma woon xamoon naa ni ñii noonu la ñuy def keneen ki wax ci wax ji nga xamante ni moom la fi Ousmane Sonko waxoon di waxi 1000 milliards yi kooku Abdoul Mbaw lay wuyoo ma nga naan bu leen fi wax mukk waxi 1000 milliards ci réew mas ko sunu gaal am na koo xamante ni am na ci kontam Abdoul Mbaw wet dina wax ja ba mu sette naan waxi politicien la Barthélémy Dias sigle kaay gi naan man ma nga yor ay xeeram di sànni waay ndaw sàmba wet gu ko neex lay tibbee di jor Adama Diallo Maguette Sène ànd naw la yëgle kaay gi naan man Boubacar Ly ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax ña ngay wër réew mi xamal askan bi ana lan mooy ànd nawleeg lan moo ko tax a jóg ak ana ànd nawle lan la nar mu ngeen fekkente ni am na majorité ca assemblée man de li ma jaaxal mooy Sonko yeeji Ousmane Sonko ci jëmi boppam fu mu dugg dégg ko ay ku koy bañ a dégg xamu foo jëm say laatiir bu baax rek bu sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen yi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Tambel Diakin Thiouf revue de presse du jour ko xam le café balaa neex sa saf bak jaar furfor tàng jër café gi den koy naan dañuy simbaleexoo guuxal waay café ak simbaleexoo gi maa koy jaay waaw xanaa lii neex na nu mu tuddati ay bi ngeen ñëpp waay bi ngeen ñëpp tey nag revue de presse bi dama ko jël may ko kenn nit mention spéciale à madame Touré Maguette Cissé borom bés bi yaayu sëñ Saaliw moom laa may bés bile waaw maam Mor nag démb rey na boppam waaye dinaa ci ñëw donc mbokk yi bëggee naa leen bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay sëñ Abdou Salam Sarr njaxate ca pirum ndëri ñëpp bëggee naa leen tey kaa bu doy waar lañ leen indil mais balaa boobu seen booster naturel bii faaw ngeen wax ci booster naturel bii ñi ko jot a jël ci man mii ci jamono jii ma ko tàmbalee wax ak négéen nee ñu ma mi ngi leen di def noo xam ni mësunoo gis garab gu leen ko def ci réew mi yëngu bu baax na de garabu kartan wi booster mii de man da jaaxal na ma waaw gars yi ñu ñëw ci kaa bi waaw xalaasmaa waaru bi bii nag moom yéem na ñëpp waaye yéen xam ngeen ni jànq yaa ngi toj kër yi ma ne ndax xam ngeen ni jànq yaa ngi toj kër yi benn jànq ci biiri kër benn jànq ci biiru kër fexe ba tëddee gone ga am 18 ans tëddee cousin ba fa ñëwoon tëddee si ndijaayu gone ga maanaam ñetti góor yi ci biir kër ga ñëpp jànq bi fexe na ba tëddanteeg ñoom waaye ndaw samba ak keneen koo xamante ni ba mu du ma ci wax sax dama leen di bàyyi ngeen déglu kaa bi xam naa ni di ngeen ree xam naa ni itam di ngeen yéemu waaye commentaire la waa ji soxla ndax ay solution lay wut ci commentaire yi am na beneen bu doy waar nag boo xamante ni suba dinañ ko indi tamit waaye bii moom déglu leen ko ma ne ku am sa classement waaro danga koy envoyé ci 78 453 48 86 comme ni ko gaañ di defee gaañ envoyé leen seen xalaas yi nañ déglul il a maintenant 18 ans mu ni ma suñu kër dafa amoon benn jànk bu fa nekk mu ne jànk bi man moom sama ndijaay ak sama maam et cetera ñoo nekkoon ci kër gi en famille daal nee na jànk bi ñoom ñaar dañ naan def bu ñu paree li ñuy def ñu toog di seetaan télé ci biir néeg bi et tout nee na chaque jour ñu koy def ba benn jour nee na jànk bi def ko ay attouchement nee na mun na ko man xale laa xaw ma li may def et tout nee na jànk bi fexe ba sekk ak moom jànk bi te moo ës nee na bébé Mati mu dem ba tàmmal ma boppam ndax ci musuma xam jigéen ci moom laa ko xam nee na bébé Mati ma nekk ak moom foog ne moom daal mooy jigéen si àdduna bi nee na benn jour ma génn dem ñëw sama ndijaay mu yiw mu baax mi nga xam ne dama ko estimé woon ma bett ko ak jànk bi nee na muy dë nee na depuis ma bett ko ak jànk bi sama ndijaay mayatu ma jàmm ci biir kër gi mu sono lu nekk mu def ma ko si biir kër gi mayatu ma jàmm c'est que anonyme bi bu ma koy nettali ay ree damay jàpp parce que dina am ñu naan sax du dëgg te nit ñi lu nekk lañ lay binda
nee na bi ma ko bettee ak jàng sama nijaay may tuba jàmm si kër gi ñuy xuloo et tout nee na ma ne patt rek bàyyi ko ci biir. nee na ma am sama benn cousin bu ñëw vacances si biir kër gi nee na ma ak sama cousin bi ñu toog di waxtaan ma mu yàgg rek mu xamal ma ni mook jànk bi sekk nañ. nee na Bébé Maty muy 3 personnes nee na depuis sama nijaay yëg nag ni jànk bi moom mi ngi sekk ak yeneen yi si kër gi mu xat. nee na daal di jàpp jànk buntu xataal ko fexe ba jabar ji daaxu ko nee na bi ñu dàqee jànk bi dem après quelque temps nu mu traité famille jànk bi ñëw ne que jànk bi dafa ëmb. nee na ñu ne jànk bi kan moo la ëmbal nee na jànk bi dem ne xaw ma beneen xale bu góor bu dëkk xaw ma fan moo ko ëmbal nee na ñëpp ñu ànd ak moom dem. nee na ñu demee ba yegg foofu noonu ñu ne ki fi dëkkoon tuxu na kon bi 4e personne bu jànk bi doon sekkal. nee na après famille répatrié ko yóbbu ko village mu toog fa. mu ne mais Bébé damay toog sama xel di nekk si moom parce que moom rek laa xam si jigéen nee na ma yërëm ko ma ne xaaral ma utaat numéro am jéem koo woo dem ko seeti sax xool si lan la nekk parce que man moom laa miin. nee na Bébé Maty ma dem si village bi ma lijjanti numéro am ba am ko ma dem seeti ko seen village mu ne ma waaye Bébé Maty bi ma demee ba gis xale bi moom ak sama nijaay benn kanam lañ yor maanaam sama copine nijaay la. nee na ma gis ko ma xool ko xam ne lii suñu deret la nee na ma daal di nuyoo daal di ñibbisi si kër gi nee na depuis ma toog nag si kër gi ba tey xelam na fa nekk si wax vérité bi wala mu bañ koo wax. nee na muy laajte ba xam moom dafa war a wax lee doon xew si jànk bi waa kër gi wala dafa war a noppi waa léegi loolu. bizarrement tey la ma nit mës a bind dara may toog di ko reetaan musul am d'habitude bon damay ree sax mais bii c'est le comble. masuma gis de jànk yi nga xam ne d'habitude dañuy am jom nangoo liggéey téye seen bopp. maa fi yow nga jël sa bopp rek dugg kër jàmbur di ko saaxi sa bombe man sax dama choqué li musuma ko gis. daal bàyyi commentaire yi ñoom ñu jox la seen avis mais man actuellement là ay reetal moo ma jàpp mënuguma wax daa bàyyi ba après ma. ñun moom dinañ ci wax waaw te xam naa ne sama gars yi dinañ ci wax lii doy na waar de dem ba ëmb ñu naan la kan moo la ëmbal nga naan xale bu góor bu dëkk fii ak xale bu góor bi dëkk faa kii ki ñaambante njaay ak rekk ci pi lii mooy lan ñu dem fekk xale bu góor ba tuxu maanaam moom daal feebaru sëy la am moom ndaw si kii tamit jar naa ñaanal gaañi kii jar naa wutal intervention ki ma indi woon keroog tamit fooye boppam indil nañ ma ci ay solution yu garaaw ay man sama gaañ yi yéen a baax nit ñi message nan ma woo nan ma am ñu ma envoyé ay solution yu baax waaw noonu la gis ngeen nit bu amee jafe-jafe da ngeen koo war a dimbali da ngeen koo war a jàppale mais jànq bi tamit moom it doy na waar jànq bi doy na waar de jànq bi doy na waar lool ndax nekk ci kër ku yëngu nga ne ko am ku yëngu nga ne ko am waaye lii lu ko waral ku yëngu nga ne ko am ba pare di leen toggal di leen ko jox te nag am bari na ci kër yi am na ci jànq yoo xamante ni ñu ngi leen di nu mu tuddati ci biir kër yi de soit xale bu ndaw ba nekk ca kër ga am ay 17 ans 18 ans di élève bu fay jànge moo cay ne soit yor yi ma doon wax ardo waxoon naa la ko soit yor yi ci jëmi boppam ñi nga xamante ni ñooy yor yi ci kër yi ñooy ñëw di ca ne nañ waxante dëgg rek soit borom kër gi ci jëmi boppam mooy wëlbatiku di sëgg ci jànq bi te d'habitude jànq yi dañuy fekk xale bu ndaw bu nekk ci kër gi koo xamante ne xamul dara mësta xam loolu ñu njëkk ci moom di ko làmbatoo ko defal attouchement yéeg di ngeen ni mu wax di làmbatoo ko raay ka jikki-jikki ca picc ki ñàkk-ñàkk di raay ka làmbatoo ko ci picc ki ñàkk-ñàkk ba mbir xew waaye lii du ni ci wax nii leen koy wàcc sëñ bi nag di nga ci defi tegtal nag lii moom faaw mu ami jàmmoo jànq yi ci kër gi réglé man xam naa leen jànq nekk ci kër baax góorgóorlu yaru gëm sa bopp ba gis koo bëgg ci kër gi nu may la ko am na waaw am na exemple yu bari mën naa tudd tur yu bari nekk ci jànq di nekk ci sama xolat mitti rek moo tax may jaxase nekk ci kër di fa sëy di góorgóorlu doon jàmbaar ca kër ga déggal di fa liggéey ca kër ga ba nu wëlbatiku ni diwkat mi ngi doon liggéey ci kër gi macha allah yàlla dogal na mu gisanteeg diw ci biir kër gi bëggante nanu dañ leen di maye waaye di bàyyi jànq bi mu ne ci kër gi balaak di jaabante dama ko dikk di balaak di jaabante dama ko dikk léeg-léeg sax nga yëg ni mook diw ñu ngi nekk en relation
maye woo leen ba mu ne ba diw ni ko feeb mu jël biir nga wëlbati ko na kon moom ndekete kon te yëgoon nga ko xanaa xamoo ni borom kër yi la plupart li xew ci kër yi xam nañu ko dañ ciy teg seen tànk am na yoo xamante ni nag jërul teg tànk waaye fii nag contraire bi la ndijaay ji war a gérer mbir mi war a lijjanti mbir mi war a defar mbir mi moom ci jëmmi boppam moom ndijaay ji ci jëmmi boppam mooy jëfandikoo jànq bi ba joolawal weer ma ne ko ba joolawal weer yow mii tons war a lijjanti sunu kër yow mii tons war a teg ci axe yow yaay wëlbatiku dina ci jànq bi ay waay moo tax responsabilité yombul Maguette Cissé madame Touré keroog dani ma responsabilité di wër di ngandul naan man je suis un responsable kilifa laa loolu kilifa amul de xamal moo am nit ki da ngay dem ba àgga jomba def boo demee ba àgga jomba def lu bon loo maanaam mbir nga ni lii jomb naa ko da nga koy bëgg waaye da nga koy jomb gis xale bu jigéen mu nekk sa kër di fa liggéey nga di xale lu góor mbala ngay di jaay kër ga ngay mag koo mën a doon sa xel ne ci moom mu leer na ni kii bëgg nga ko sa xel ne da ci moom mu leer na ne am nga possibilité njaaloo ak moom nga xoolaat sa bopp ni yii man diw déedéet lii moom jomb naa ko def duma ko def jomb boobu ci jëmi boppam moo bareetul ci réew mi waaw jomb naa def nangam moo amatul wala bareetul ci réew mi ndax ñay baax a ngay baax ba nigga ni sama maam daa ma wax naan dammel foofa ndox daan taa boo fa demee di nga fa fekk tepp yenn fa yuréet waaw kon nag tepp yooyee ba nigga ni nag am na fa ndox daan taa moo taxit dun ni lu baax jóge na fi am na ci jànq yoo xamante ni ñi ngi ci kër yi ba borom kër gi yëgee ni jànq yi ñu ngi ci naq sudu noonu doon koo woo ba mu ñëw ni ko carrément li ngay def ba ko am na ci jànq yoo xamante ni dañuy téye seen bopp nag moom nekk ci kër gi téye seen bopp fonk seen bopp waaye ku ñàkk fayda gi ci kër gi Samba Sugur Gay yi mi ci kër gi soit borom kër gi lay doon soit ñi nga xamante ni ñooy xale yu góor yi ci kër gi ñoo koy jéem a imposer yenn yi di ko jéem a dundloo am na waaye bii jànq moom it am na jànq yi nga xamante ne ñoom ñoo koy imposer waa kër gi di ko dund ak ñoom waaye seexlu dara xanaa nga jël kenn yem ci moom te jël kenn nga yem ci moom sax daa rafetut daa lewut daa baaxut waaye ku ci ne ci ñoom rek nga bëgg a seq ak moom lii du ñu ci wax sama xol bi jeexati na de jeexati na tàkk ci mbir mi waaye jeex na sama xol bi jeex na bu jeexee dama leen koy wax nag man nag mënumaa tricher dama xamul nan nga mën a nekk ab jànq nekk ci kër ñu wóolu la fa ngay def naka su dul noonu di topp ci borom kër gi ñi ci kër ga rek koo tëdd tey bu subaa nga tëdd keneen mel ni yow daal yaa moom nit ñi Pulo laay béggee tey Mor Seck Abdou Kane Issa Dangoura Lat Diop Déthié Lo Lamine Touré Oumar Diallo Michel Tine Kadia Keba Dia sama xarit ma naan ko Kadia Ami Jabaay dina ma reeti ba muy bëgg a dee Baye Modou Yadd Binta Sarr Ana Pouy Seydou Ba Papa Diop Matar Sarr Salif Span Ana Pouy Dame Kunta El Hadj Ngom Cheikh Wade Ablaye Moustapha Ndiaye Mamadou Sow Diaw Amadou Sow Diaw di moins Ali Touré ñii laay bëggee tey ñoo commentaire maa ne ko commentaire ma tudd saw tur kon gaa yi ñu joxoon dig daje ba suba ak jàmm ak salaam wattu leen jànq yaa ngi toj kër yi de yéen soxna yi sax yéen laay waxal seen jànq yaa ngi nangu seen borom kër yi ok kon nag bëgg naa ñëpp mention spéciale à madame Touré waxaat naa ko borom waaw bés bu neex bi macha allah kontaan naa waaye Mor ak Amadou Papi taluñu dara ndax bii maase rek gars yi ba suba ak jàmm Ardo merci Baye Dame njëre sama xarit jërëjëf ba suba ak jàmm